maam. panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee whatsapp ci numéro yi panel bi di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yokku ko lu war la. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain mbokk ëtt bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di ñëwaat ci beneen xalqa waaye ci beneen thème boo xamee ne président moo ko proposé doon wax ne ñu waxtaan ci ki nga xamee ne mooy Aboubacrin Sadiq di njëlbeenu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalifa l'islam pour commencer dañuy wax ne tuddul Aboubacrin mu ngi tudd ci bi l'islam ñëwagul ñu ngi ko doon wax abul kaaba maanaam abdul kaaba jaamu kaaba gi maanaam nga gis seen dimension bokkaale yàlla fi mu ni mu soree woon ba yooyu sax dañ koy tuddee dañu nekk jaamam tuddee ko abdul kaaba jaamu kaaba gi yonent bi moo ko tuddee abdullahi waaw mu ne ko déet yow tudduloo abdul kaaba yow abdullahi nga doo jaamu kaaba gi mais jaamu yàlla nga. lu tax abdul kaaba lu tax mu tuddoon abdul kaaba. parce que kaaba gi ni mu amee maqama ci ñoom même bi lislaam ñëwagul kaaba gi daf fi nekkoon. ok ñu fonkoon ko lool am fa ay xërëm ak am fa lépp amul kenn ku dëkk Màkka te amuloo maqama boo jox kaaba gi. ok ba buñ juree doom sax tuddee ko doomu kaaba gi maanaam jaamu kaaba gi. ok même yàlla yu nekkoon ci li wër kaaba gi ay usa ay laataak ay manaata ay xeetu yàlla yi ne woon foofu wër kaaba gi da nga ci doon dégg koo xam ne dañ lay tuddee abdul laata wala abdul manaat wala abdul usa. yonent yàlla Ibrahima seen yàlla yooyu mu doon daaneel ci kaaba gi lañ nekkoon. yooyu nekkoon nañu feneen mais xeetu arab bu ne amoon nga sa yàlla koo xamante ne bii yaa ngi ko amoon ci kaaba gi mais yam doon daane moom du woon ca kaaba ga ya nekkoon Iran la woon. wala Iraq. boobu kaaba gi maanaam amagul. boobu kaaba gi am na parce que kaaba gi moo fi jiitu Adama. ok kaaba gi yàgg na fii ñu koy jaamu jox ko worma bu mag a mag yonent yëpp jaar nañ ci kaaba gi. mais mujj gi nag dafa soppeeku nekk béréb bu xërëmukaay nit ku nekk sañ ngaa indi sa xërëm waaw sa tuur daal di ko fay samp boo xëyee di ko jaamu. moo tax ñu tuddee woon ko ci bi lislaam laa ñëw abdul kaaba yonent bi ne ko déedéet tudduloo abdul kaaba mais abdullah yi nga tudd. balaa ñuy ñëw ci moom ban yonent moo njëkk a wax ne day yëkkatiwaat kaaba gi ban yonent moo Ibrahim yàlla daf ñu wax ci alquran ne fàttaliku leen ba Ibrahima di yëkkati fondement wu kaaba ga la yëkkati mais tabaxu kaaba ga def ko fa fekk waxul ne ba muy tabax kaaba gi mais daf ne ba muy yëkkati fondement bi réeroon na nag ay 1000 ans waaw ñu koy wër ba gis ko waaw yàlla ne fàttaliku leen ba may Ibrahima di yëkkati moom doom ji Ismaïla ba ñu yëkkati kaaba ga kon kaaba gi yàgg na fa bërëb buñ mos a warmal la waaw kon abdul kaaba lañ ko tuddee woon yonent bi ne ko déedéet du abdul kaaba mais abdullahi la mais li mu koy tuddee abdullahi lépp it nag moom moo ko doon dàkkantele Abu Bakrin Abu Bakr wala Abu Bikr mooy baayu jànq bi jànq bi xale bu jigéen bi baayam waaw baayu jànq bi loolu mooy Abu Bakrin mooy ban jànq bi mooy suñu yaay Aïcha ok
mooy baayam waaw moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw yonent bi di ko wax ne baayu jànq bi waaw ndax yonent bi bëri na ay soxna yu mu takk na lu mot fukki soxna ak ñett mais fukk ak benn wala juróom-ñeent ñoo ko teññ mais amu ci kenn koo xam ne ndaw gone la ñoom ñëpp ay màggat lañu ñoom ñëpp sëy nañ ba am ay njaboot feneen ba ci suñu yaay Khadija sëy na avant yonent bi ñaari sëy ba am ñaari doom waaw yonent bi doog ko jël ñëpp xam nañ ne yaay Khadija moo magoon sunu sang Muhammad fukki at ak juróom waaw kon moom kenn kooku moom Khadija rek la moom ay yaay Aïcha kese la yonent bi jël fekk mu nekk ndaw ñu takkal ko ci 6 ans jébal ko ci 9 ans xam nga boobu 9 ans day fekk jànq ji dañuy gaaw a nekk jànq moom sax boo gisee mu gaaw a nekk jànq mu nee na Umu Rumaan mooy yaayam waaw Umu Rumaan mooy yaayu yaay Aïcha maanaam soxna la woon ci soxna Aboubacar Umu Rumaan benn ci soxnaam yi Umu Rumaan la mooy yaay Aïcha nee na bi nga xamee ne may nañ ma yonente bi ma nekkee ndaw ñu may ma yonente bi maa ngi fàttaliku suma yaay Umu Rumaan ni ma daan suppale ay batañ seek ay xeetu maanaam di ma yafal di ko yafal daal parce que dafa nekk ku ndaw te war nañ ko jébbal borom këram te dafa tuuti nee na mu ngi koy suppal mu ngi fàttaliku ni mu koy duufale di ko yafalee maanaam mu tudd ci ay batañ si ak yooyu yëpp xam ne mën na joxe yàlla Aïcha moomu nag moo tax mu tuddee woon ko Abu Bakrin baayu jànq bi waaw boo ko mosoon wax moom yonte bi ne ko koo gën a bëgg ci jigéen ñi mu ne Aïcha waaw ñu ne ko ci góor yi mu ne baayam baayam mooy Abu Bakar mi ñuy waxtaane waaw kon Abu Bakar bari na ay maqaama yoo xamee ne yàlla subhanahu wa taala may na ko loolu moo tax ñu tuddee ko Abu Bakrin Abu Bakar bi nag moo gën a siiw waaye turam dëgg Abdullahi la ci lislaam mën nañ ne buñ mënta wax ne moo njëkk a dugg ci lislaam yi tamit mën nañ wax ne moom moo njëkk a feeñal lislaam ndax yonent bi man ki njëkk a gëm li mu indi mooy soxnaam sunu yaay Khadija ak Seydina Aliyun ma nekkoon ca kër ga avant l'islam moom bi muy dugg ci l'islam am na 10 ans mais ñooñu xale yi waa kër gi lañu soxna si la ak kenn ci waa kër gi mais dugg ci l'islam ñeme ko feeñal moom Aboubacar moo ko njëkk a def waaw moo tax it dañ ci lu ne waaw mbugal nañ ko ci mbugal mu métti moom mooy ki ñu njëkk a mbugal ci l'islam waaw ki ñu dóor yu métti ba mu yendoo xëm da ngoon jot lañ gis mu xippi mais bi mu xippee def ne ana yonent bi waaw ndax bëgg gu mu bëgg yonent bi lu war a doon dóor yi parce que dugg na ci l'islam parce que dafa taxaw ci digg penc mi di xutba waaw di xutba di dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di woote jëme ci l'islam waaw ñu fekk ko fa song ko waaw bu dul woon ay mbokkam Banu Tamim ñi ko fa sauvé dañ ko doon rey waaw mais loolu kon moom mooy ki njëkk daj lu métti ci l'islam moom Abu Bakr moom moo njëkk a wax ne kenn dootul nëbbatu di julli wala après loolu lañ mot 40 ans bi muy def yenn yi moom Abu Bakr boobu ñu ngi nekkoon rek ay 38 yooyu waaw moom nag moo njëkk a wax yonte bi ne ko nañ feeñ nañ génn nañ feeñ mais yonte bi naan ko amaguñ mbooloo mais biñ motee maanaam 39 ay góor biñ motee 39 te Hamza mooy 39e bi ci ëllëg sa Omar dugg muy 40 Omar moo leen def 40e foofu nag lañ commencé siiwal mbir mi génn nag maanaam di manifesté wu sax ne léegi ay julit lañu te kenn mënulu leen dara ndax ponkalu l'islam yëpp dugg nañ Omar a ngi ci biir Hamza a ngi ci biir Aboubacar a ngi ci biir ak ñeneen ñi nga xamee ne ay néew ju doon lañ mais ñu ngi ci biir waaw mais moom daal moo njëkk a daj lu métti ci l'islam moom ki nga xamee ne mooy Aboubacar waaw donte sax ñii ñoo ko njëkk a dugg mais ni mu amee solo ñu la amuñ ko solo ndax li mu indi ci l'islam mu nekkoon commerçant la woon nag ca commencement bi liggéeyam mu commerce la woon ku bëri woon alal la nag ku ñu wegoon la tamit ci Makka joxoon ko gëdd mais alalam jooju yëpp bi mu duggee ci l'islam dépensé na ko ci l'islam lii mu jëndee ko ay jaam gore leen lii mu dimbalee ko l'islam bu ñuy def ay xare maanaam ay alal ju bare da doon yëkkati di ko joxe ci l'islam moo jënd Bilal
waaw Bilal biñ koy sonal ci njëlbéenu lislaam moom tamit lu daj la lu métti bi mu ñëwee ci ki nga xamee ne moo nekkoon sangu Bilal te di ko sonal rek boole koog lépp ay goneek lépp ñu koy méttital dafa ne ko ragalal yàlla ci kii mu ne ko li ko dal yaa ko yóbbee moom mu ne nga sowe ko waaw ñu ne mu ne ko am naa fa kër ga benn jaam boo xam ne sa diine la nekk maanaam bokkalekat la kaay ma jox la ko te jël ko nee na mu nangu mu jox ko jaam bi mu daal di jël Bilal daal di koy tuuba daal di koy goreel moom moo dugalu ko ci lislaam mais moom moo ko sowe ci jaam gi nga xamee ne nekkoon na ci ak yeneen jaam yu bëri yoo xam ne goreel na leen alalam yëpp ci loolu la ko doon dépensé buñ ne xare jot na mu yëkkati ay milliards joxe buñ ne am na ku ñu jàpp jaam mu jënd ko daal di koy goreel loolu yëpp bokkoon na ci li nga xamee ne mooy liggéeyu ki nga xamee ne moom mooy ki nga xam mooy Abubakrin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa doon dafa werante woon bis ak Omar waaw yonent bi ñu gis mu mer goo xam ne mosu koo mer waaw ba mu wax boo xamante ne bii dafa ñëw ci saxaaba yi woo ñëpp ne leen yéen ñëpp dama ne leen yàlla moo ma yónni ngeen weddi ma Omar gëm ma waaw gëm ma Aboubacar laa bëgg a wax Aboubacar gëm ma dimbale ma ci alalam dimbale ma ci boppam yéen ñëpp ba ngeen ma weddee moom moo ma gëm moom ma gëm mu ne leen est-ce que di ngeen ma bàyyil sama waay est-ce que mun ngeen maa bàyyil sama waaji waaw mu wax ko ñetti yoon est-ce que di ngeen ma bàyyil sama waaji est-ce que mun ngeen ma bàyyil sama waaji waaw maanaam mu won nga gis fi nga xam ne foofu la Omar Aboubacar yeggoon ci moom mu ne leen bu ma amoon xarit bu may jàpp xarit bu fekkoon ne man damay jàpp xarit kon Aboubacar lay jàpp xarit mais man yàlla mooy suma xarit nga dégg ne kilifa dina yegg ci benn dimension bi bu mu am xàjjeeg seen ci nit ñi ñëpp benn même patate la moom mooy kilifa yi ñëpp waaw bu mu ci seppi kenn di xaritoo ak moom wala muy seppi keneen na ñëpp nekk maas ci moom mu nekk yilif ñëpp ndax yonent bi moo wane exemple boobu mu ne bu ma naroon wut xarit ci yéen saxaaba yi kon ma tànn Aboubacar muy suma xarit mais man du ma am xarit yi ñëpp a yem ci man kooku mooy ki nga xamee ne mooy Aboubacar gis nga ni yonent bi mere bi nga xamante ne bii ñu ngi xaw a werante ak moom sax te moom sax ku werante ak moom ba watu mu bàyyi la ak la nga wax jox la dëgg gi ndax lewet goo xamee ne amoon na ko moom mi nga xamee ne mooy Aboubacar bëri na ay ponkal yoo xamee ne moo leen dugal ci lislaam waaw ba ci Ousmane ibn Affan ñoo xamee ne ci sababam lañ duggee ci lislaam am na bis mu dajale mbooloo mu bare ay saxaaba yóbbu leen ci yonent bi dugal leen ci lislaam ñoom ñëpp ñu tuub waaw kooku moom mooy Aboubacar nga xamante ne bi radiyallahu anhu wax naa léegi ne moom ak Hamza seen dugg ci lislaam rawantewul Hamza moo dugg nekk 39e après moom mu dugg nekk 40e foofu la lislaam nag commencé am doole ñu commencé ko wax ci mbedd mi boo ko xoolee ba xool ko moog yonent bi ñoo bokk maam seen maam yi ñu ngi daje ci sixième maamu yonent bi muy Murra ba doon lim maamu yonent bi di ko lim ba ci Murra nga lim maamu Aboubacar boo yegg di nga yegg ci Murra ci sixième maamu yonent bi ci la seen maam yi daje muy Murra kon ay mbokk lañ ñoo bokk ñoom ñëpp Quraysh lañ waaw su ko defee ñu koy dàkkantele Saddiq da ngay dégg Aboubacar Saddiq mooy ku bëgg a dëggal koo xam da nga bëri looy dëggalaate ñu ne waxoon nañ ko tuddee woon nañ ko Saddiq sax avant l'islam di ñëw jaahiliya ndax bëri dëggalam tax lañu ko doon wax Saddiq mais bi yonent bi ñëwee aussi ñu tuddeewaat ko Saddiq maanaam dafa dëgg woon daal dafa dëgg woon dugg ci ay caaxaan daal dugg ci ay caaxaan noonu la meloon du dugg ci ay caaxaan lu mu wax rek dëgg la ba ñëpp nangul ko mais bi l'islam ñëwee tamit ñu daal di koy confirmer loolu ndax lu yonent bi wax rek mu ne wax nga dëgg waaw yonent bi wax rek mu ne ko wax dëgg la ba ci fikki kenn mënut a dëggal sax moom dëggal na ko fa bi mu xëyee ne bii dem naa baytul maqdis ba yéeg ci kaw di indi julli ñëpp dañu ne ko loolu mënut a ne ndax ñun fii ak baytul maqdis 3 mois lañ koy dox 3 mois ci gileem yow nga dem biig ñëw non loolu mënut a ne waaw ñu ñëw ne ko wax nga xam dégg nga li sa waa ji wax waaw pour rek rikki ko mu ne leen lu mu wax
ñu nettali ko mu ne bu ko waxee wax na dëgg waaw bu ko waxee wax na dëgg waaw ndax ñu ne ko ndax lan mu ne man dama koy dëggal ci lu gën a weesu loolu parce que bis bu ne mu indil ma xibaar bu jógee asamaan suba gu ne wala ngoon gu ne mu indil ma xibaar mais loolu gën a sore mu ne ba kooku li mu wax dëgg la bu ne mu ne yàlla nee na yonent bi nee na waaw yàlla nee na waaw bis bu ne mu jotali ñu xibaar yàlla gën a sori te foofaa gën a sore su ko defee mu ne kon bu ko waxee dëgg la foofu lañ ko jëlee Aboubacar Saddiq bi ki nga xamee ne bii lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek mu daal di koy dëggal waaw kon loolu mooy dellu ci Saddiq bi mais dinañ koy wax Atiq Aboubacar Saddiq am na ci bokk na ci dàkkantal yi Atiq ndax xar kanam gu leer waaw ndax dana ne dafa taar woon dëgg nag amuloon yaram ku njooloon la ku sew la yaay Aysa mooy nettali li mu ne baayam ku njooloon la ku sew la amuloon yaram bët yi dafa xóotoon mais dafa weexoon tal taaru lool waaw moo tax ñu koy wax Atiq kon kooku mooy Aboubacar Makka la juddoo yonent bee ko magee ñaari at waaw Makka googu mu juddee ak li muy yàqu-yàqu ci rey seen doom yu jigéen yi fekk ñu ngi dund sàngara si dañ koy naan parce que boobu araamagul caaxaan ak soxna yi dañ ko doon def daal waaye araamul woon ci ñoom ndax lislaam amagul mosu koo fowe sax moom bokku ci woon mosula naan sàngara mosula su jootal xërëm mosula caaxaanu Makka yi ndax kooku yàlla moo ko bañ la woon rek comme Seydina Aliyu tamit noonu la meloon am na ci saxaaba yoo xam ne dañ naan def lu ne waaw ba ci Omar ibnu Xattaab nee nañ sax rey na doomam bu jigéen waaw mu mel ni Omar sax day faral di nettali ne li koy gën a jooyloo ci ma nettali ko ci suñu tax seen koy faral di nettali li ko gën a métti mooy ñaar yooyu nee na jaamu xërëm bi mu doon jaamu xërëm ba booy tukki da ngay defar xërëmu yàlla xërëmu gato waaw nee na bis dama defar suma gato yàlla tukki bu sore ba sore ñu xiif ma dagg nopp yàlla bi lekk noonu laa toppee dagg beneen nopp bi dagg tànk yàlla jeex lekk naa yàlla ji ba yàlla ji jeex waaw nee na boobu duggaguma ci lislaam ak keroog bi ma jëlee sama doom bu jigéen bi defar ko ba mu rafet te dama koy suuli yóbbu ko ba ca pax ma mu naan bàyyi foo mu jëmee ma tëmax ko ci pax mi du ko suul nee na bi ma duggee ci lislaam ñaari rek benn bi def may reeloo benn bi def may jooyloo mu ne bële def may reeloo naka laa mun a nekk yàlla ji di lekk ba yàlla ju ma defar man sama bopp pare di ko jaamu ba mën ko lekkee ba mu jeex waaw ak sama doom ji ma jur naka laa ko mën a suule waaw nee na ñaar yi bu ma leen fàttali ko rek bii def may kontaan loo bii def may reeloo bii def may jooyloo kon waaye Aboubacar moom mosula fowee mosula naan sàngar mosula jaamu xërëm mosu ko sujootal benn yoon mosula rey ñu njabootam ci bu jigéen gi comme ni nga xamee ne noonu la siyee woon ci njëkk lislaam su ko defee nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mosuma gis ku yërëmee samaw xeet ci samaw xeet demel ni Aboubacar nee na yërmande gi mu am ci xeet bi moom Aboubacar yonent bi moo koy seddal loolu mosuma ko gis ci kenn kon kooku bëri woon yërmande la bi mu duggee ci lislaam dëgëral na lislaam woote na jihaad na mosta manqué benn jihaad ci jihaad yonent bi xare bu yonent bi mos a jihaad fekke na ko ba bim fi jógee yi tamit dafa bàyyi yonent bi da koo bàyyi moom yonent bi mu fi jógee da koo bàyyi muy nekk di ay jihaad di jihaad rek jihaad yu méttee métti lim gën a daj li ci gën a métti mooy bi yonent bi génnee lislaam àddina lislaam bi dafa naroon a fay parce que amoon na ñoo xam ne dañu ne yonent bi rek la ñuy topp waaw ñii woote ay yonent ñoom tamit waaw ñii ne ñoom asaka dootuñ ko joxati kenn waaw mu taxaw nag war a guerre loolu yëpp ba delloo si lépp ci yoon te guerre na ko moom kon yonent bi moom la fi bàyyi moom la fal waaw yonent bi mu fi jógee moom moo ko falu moom la ñu aju daal moom la ñu jaayanteel kan moo taxawoon ne ku doon jaamu yàlla moom ci boppam continuel moom la bi ñëpp dofee biñ ne yonent bi génne na àddina ñëpp seen xel yi nekkatul ci ñoom du Umar du Ousmane du kenn du Ali du kenn ñoom ñëpp a jànnaxe moom rek moo ñëw dugg ci néeg bi génn wax ak ñoom lu ñu mën a dégg ku doon jaamu Muhammad Muhammad day dee na waaye ku doon jaamu yàlla yàllaa ngi fi
waaye du fa jógate ba mukk dimension bu kawe boobu ak fit woowu moo am bi delloosiwaat nit ñi moom tamit moom la ko yàlla jagleel moom Aboubacar liggéey na l'islam lu bare foofu la taxaw nag guerre yooyu le ba rey Musaylimatul Kazzab ki doon woote ne ab yonent la bu Aboubacar taxawul woon l'islam dina am yeneen faux yonent gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais moom moo taxaw ne loolu du fi amati ba rey ñooñu ñëpp sax waaw fépp foo xamee dañ fa doon woote yeneen mu yebal fa daal di rey ñooñu guerre ak ñoom bokk na ci li nga xam ne mën nañ koo jàppal mooy moom moo dajale alquran njël benn dajale alquran ñiy wax bidaa moom war nañ wax ne xanaa dajale alquran xanaa bidaa la ndax yonent bi defu ko woon Omar Aboubacar moo ko njëkk a def ci benn xare bu métti woon ñu koy wax xare Yamaama mu gis nañ gaa yi mokkal alquran ñu bëree bëri ñu ngi faatu nañ ci xare bi lii buñ ko yàggee def alquran dina dem waaw ci la ne nañ dajale alquran ñu dajale ko benn bërëb ndax bu ñuy faatoo bi ñu mokkal faatoo alquran moom daal di fiy des. mais Seydina Aboubacar yàlla préparé na. yàlla préparé la lii moo ko def. waaw ñu def ko ay téere nag ci jamonoy Ousmane. kii mokkal lii indi kii mokkal lii indi. te mokkal bi it du woon ku mokkal ak indi de. dafa amoon condition. dañu ne woon dañu bëgg a dajale alxuraan lu waay mokkal ci saar wala lu waay mokkal ci aaya. indi ko te boo ko indee da ngay indi wala ñaari seede yoo xamee ne dañuy seede ne aha kañ lii dégg nañ ko ci yonent bi lii alxuraan la. waaw ku indi saar boo jàngee ñu ne luy sa seede mu indi ay seedeem. ñu ne aha kañ déglu nañ ko lii mos nañ ko dégg ci yonent bi. ñuy dajale di dajale dem des benn aaya muy laqad jaakum bi ngay dégg. laqad jaakum moom bi ngay dégg noonu. te mu nekk ci suuratu Tawba ci fin ba. ki ko indi ñu koy wax Xusayfatu bnu Yamaan mais moom indi bul seede. te ñoom dañoo conditionné ne du ñu jël dara lu ñuy boole ci alxuraan te wóoruñu ne lii lu wér la te moom amul seede moom kenn rek la te jàng na laqad jaakum ba mu jeex ñu ne ko an sa seede mu ne man aw ma seede ñu ne kon kii laqad jaakum bokkul ci alxuraan nañ ko teg na le benn saxaaba jóg ne leen waa xanaa da ngeen fàtte ne Xusayfatu bnu Yamaan mii am na bis yonent bi jóg nañu Xusayfa mile moom kenn rek jàppee naa ko ñaari nit ci seede. allahu akbar seede baa ngoog. nan la ko yonent bi xamee woon. moo tax yàlla daal ay ku yab yàlla. loolu est-ce que bu ñu waxul ne bu ñu ci munul dégg ne alxuraan dara manqué wu ci fan lañ koy gëmeeti. wallaahi. parce que li taxoon yonent bi nag yow sa benn seede rek doy na ñaar. moo taxoon mu wax ko xamoon na ni bés bi dina ñëw. xamoon na ni bés bi dina ñëw mais occasion la ko waxee. allahu akbar. parce que dafa benn yahud moo jóg rek daal di attaqué yonent bi rek daal di koy accuser benn bor. waaw yonent bi ne ko fu ma la amee bor mu ne ko yaa ma ameel bor yéen bu ngeen di fay bor nii rek ngeen di def. waaw mooy bor ba. mu ne ko kuy sa seede. waaw mu ne ko aw ma seede. tombeeg mu doon ñëw. mu ne ko man maay seede bi. te moom fekk woon dara. mos ngaa nettali loolu. waaw mos nañ ko nettali. mu ne ko man maay seede bi. waaw mu ñëw mu ne ko naka yow tamit bi ñu waxee ba waaj a dem xam ne yorul ko woon dara. mu ne ko yow it fekkewuloo ko woon non mooy seede mu ne ko dama xam ne doo wax lu dul dëgg. ba may indil alxuraan. fekkewu ma ko te ba ma ko waxee gëm naa ko. oui moo taxit yow doo wax lu dul dëgg. oui ci la yëkkatee loxoom ne kii nag boobu temps ay at après ci la ñuy war a daje ci la Ousmane di ñëw loolu jamono fi yonent bi la. ci la Omar di ñëw Aboubacar di ñëw après. ñu war a poser aaya bi te xamul ni ñu koy poser mais solution ñëw na yonent bi lu ko xamaloon loolu. wallaahi ndeysaan. lan moo ko xamaloon ne bis bi dina ñëw. yàlla dafa préparé ay mbiram. lépp loolu nag war nañoo doy ñu xam ne alxuraan bi benn virgule manqué wu ci lépp li ci waroon dajale ci. wallaahi moom loolu ci Aboubacar la ko yàlla may. moo ko liggéey moom moo liggéey boobu ci jamonoom. muy liggéey bu rëy nag boo xam ne war nañu koo tàggee ba léegi jamono bi ñu koy tàggee ba léegi. su ko defee alal ju bare wax naa ko moom la daan def ci lislaam ci wàllu xare yi ci wàllu jënd jaam yi ak lépp rek ak woote ci lislaam loolu yëpp moom Aboubacar daf ko doon def. xare Uhud bi nga xamee ne saxaaba yu bari daw nañ ndax seytaane siiwal na ci xare bi ne Muhammad deena rey nañ Muhammad ñëpp ñu bari daw saxaaba yi. xare bu métti ba. mooy Uhud bi nga xam ne bu fekkee ne am na xare bu ñu gañee saxaaba yi mooy Uhud
mooy biñ leen naxee woon ñu génn. voilà ñu songat leen xare Uhud foofu bu fekkee ne am na xare buñ mos a gañe l'islam kenn mos a gañe l'islam ndax toujours mooy dem avantage waaye bu amee buñ mën a waxee noonu kon mooy ne Uhud la saxaaba yëpp dañoo daw ci début bi. oui mu mel ni ñu bëri daw na. yu bëri saxaaba yëpp a daw yàlla wax ne da ngeen daw. oui waaw yàlla tudd na leen mu ne keroog ba ngeen dawee. waaw ba ngeen dawoon ca xare ba keroog Abu Bakar dafa bokkoon ci ñi desoon wër yonente bi. 8 personnes yi nga xam ne bougé wuñu. Abu Bakar mu ngi woon seen biir. waaw kooku tamit da maqaama la boo xamante ne bii yàlla may na ko. bi yonente bi di war a gàddaay xam nga yonente bi nekk na Makka. te amagul ndigalu gàddaay. mais xam na ne au tôt ou tard dinañ gàddaay. préparé na ay saxaaba yu mag ñu yolleeku ndànk di dem Medina. fekk avant préparé woon na leen ñu dem Éthiopie ñaari yoon ñëwaat bi loolu sottiwul finalement mu commencé préparé ay saxaaba ñuy daw di dem Medina saxaaba yëpp presque demoon nañ Medina avant yonente bi ba mu des yonente bi ak Aliyun ak Aboubacar ñett ñi ñoo desoon Makka ci jullit ñi waaw ñëpp dawoon nañ dem Medina Aboubacar toujours na ko dañoo jiitu daal dañoo jiitu waaw dafa leen préparé jiitu leen yéen dem leen ngeen liggéey dem leen ngeen nangam dem leen ngeen placé ci Medina ñu ngi ñëw mais moom il faut pour mu dem il faut mu am ndigal amagul ndigal mais nee na Babacar yow toogal mën na am yàlla boole la ak koo àndal waaw mën na am yàlla boole la ak koo àndal Alioune nag moom ci kër gi la ne jotagul woon a dem te moom moo nar a des sax bu yonte bii dem moom moo fi des mu mel ni sax boobu dem yonent bi muy dem waaw moom la bàyyi loon kii ne ko ñëwal ci Alioune sama mbàjj nga sax ku ñëw loolu mooy xissa bi buñ la doon nettali xissa gàddaay gi loolu il faut nga boole ko ci mooy Seydina Alioune moo ko xaar keroog ci lalam pour moom mu mun a joxe dénkaane yi parce que moom dégg naa moom la doon dénk seen alal joxe dénkaane yi liñ koy bañ yëpp moom la ñu dénk seen alal moom nag mu war a mottali loolu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam xissa beneen xissa la boo xam ne buñ ci duggee muy gàddaay boobu waaw day jël beneen yoon mais Alioune moo fa desoon ak Aboubacar nag fekk na moom bi ko yonent bi ne yàlla mën na la booleeg àndandoor moom préparé na ko bu baax a baax moom la àndal moom moo jënd ñaari giléem yu mu préparé woon ci lañ war a war moom moo war a fay ki nga xam ne mooy guide bi leen war a yóbbu ak yoon bi maanaam préparé nañ ko ba nga xamee ne bu ñu génnee ak la ñu daj ci àll bi ci xuntu ma def nañ fa 3 fan ak jaan ja ko fay mat ndax bi duggee foofu dañu fa fekk ay pax yu bëri comme àll bu ba day bëri jaan mu fatte pax yëpp mais am na benn pax boo xam ne amul mu ko fatte mu fatte ko tànkam waaw jaan ñëw di ko matt te ñemewul a yee yonent bi ndax dañu sonn muy toog ba yonent bi yeewu gis ko jaan ji ko matt bu ñàkk tooy xet waaw loolu moom moo ko def ci moom moomu la yàlla di wax ne yéen ñaar ba ngeen àndee ca xuntuma ba ñaari gaa ya àndee ca xuntuma kii naan ko gaa yi dinañ ñu gis de mu ne ko yàlla la ñu àndal ci seen kaw Aboubacar yonent bi la pitax ma tàggoon ci seen kaw la jargoñ ba lëntoon pour lëndëmal mushrikuuna yi loolu yëpp Aboubacar daal timis jot na de il faut ñu arrêter su ko defee mais Aboubacar mun nañ ci def ay débat ay waxtaan yu bare parce que mbiram dafa yàgg ñu jeexale moom la fu mu jaaraan ñu ne seytaane du fa jaar moom la wala non kooku Omar la Omar la yonent bi doon wax naanu yoon bu mu soobu bu seytaane génnee day jàdd waaw moom seytaan da koo bañ da koo ragaloon moom ki nga xam ne mooy Omar macha allah su ko defee kon am na solo trop waaw loolu rek la am na ay aayu alxuraan yu wàcc na ci moom boo déggee ñu naan is yaqulu li saahibi boobu ma wax léegi ci moom la wàcc wa sayujannabu al atqa allazi yu'ti maalahu yatazakka ci moom la wàcc ci moom ki nga xam ne mooy Aboubacar amul morom mu remplacer yonent bi taxawaay bu mag a mag ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dul woon moom tey fii l'islam yegg duñ fa yegg bi yonent bi génne àddina moom moo dalal ñëpp waaw moo dalal ñëpp waaw ndax moo ñëw fóon ko ne ko dëgg bi ngay dund da ngaa teey bi nga génne àddina da ngaa teey génn xutbaam bu mag boobule ba ñëpp jaayante ne ak moom ñaari yoon jaayante bu ndaw ci benn kër bu ñu wax bani Saqifa su ko defee foofu la njëkk a jaayante moom personnalité yi mais après ñu jaayante waat ak moom ci jàkk ji ci jàkk jumaa ji jaayante waat ak moom ñëpp jaayante waat ak moom muy nag njiit lu kenn mënta am looy laam-laamee ne ñëpp nangu nañ ko kenn ku mu fa gisu soon rek ci jaayante ba mooy parce que da nga nekkoon kër Fatima
kër doomu yonente bi pour waajal yonente bi sallallahu alayhi wasallam pour ñu denc ko ku deme ni ki Aliyu ku deme ni ki Zubayru ay benn rek ñoo jaayantewul woon mais après jaayante waat nañu moom moo am pal goo xam ne ñëpp nangul nañ ko ak xutba boo xamee ne bi mu ko waxee tamit ñëpp nangul nañ ko macha allah mënoon nañ ci gën a yaatal mais lii doy na defe naa ne junju te xam nañ jël sax temps président nag waxoon na ñaari question waaw mun nga ko dégluwaat ma dégluwaat ko su ko defee ñu dem ci réponse yi waaw ñu mun see indi réponse parce que keroog bi ñu ko lancé laa ko gëj a déglu mais xaaral ñu dégluwaat ko rek benn yoon waaw question baa ngi noonu Imam Ibrahima Mbaye dafa am ñaari laajte yi ma bëggoon a leerlu bu njëkk bi moo de xunóot ci ban saa lañ koy jàng ci jullik suba boo jàngee Fatiha ba pare wala boo jàngee Fatiha kub saar wala ñaareelu laajte bi moo de xale bi nga xam ne ay ñaari way juram bokkuñu diine kenn ki nag mu ngi ci islam bu gaañoo te jotul a màgg ba tànn ban diine lay topp kooku bu gaañoo ndax mën nañ ko denc ci armée de jullit wala déet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ok mu ngoog déglu nañu kon ñaari question yi macha allah benn bi mooy xunóot bi ñuy def ci julli suba dafay laaj fan lañ ko war a def ñu wax ko d'abord balaa ñuy wax dara ne ko xunóot nag moom dañ ko sopp ci julli def ko baax na loolu bari na ay ngëneel waaye ñàkk ko defit yàqul ci julli gi dara waaw xunóot lu baax la nag waaw ñu ngi koy def ci ngiru Malik ci julli suba bu ñu ci rakk bu mujj bi bu ñu jàngee Fatiha ak saar foofu dañ naan tekk dugal xunóot doo ko dogalu ko xunóot foofu la am palaasam ci ngiru imam Malik soo ko fàttee nag beru ko ba siggi mën nga koo dabaatal balaa ngay rooti pour su jootaat bon fu nga fàttee da nga fàttee rukkoo da nga fàttee su joot xunóot beru ko nga jóg nga fàttaliku ko mën nga ko dabaatal balaa ngay wadd pour su jooti ok waaw mais boo ko def loolu nit wàññiwul dara ndax wax naa léegi ne du farata mais lu ñuy def xunóot kan moo ko dafa mos a nekk ci xunóot wala kan moo ko indi am na ci ngiru Malik laa la wax nii mais am na yeneen ngir yëpp yoo xam ne xunóot dañ koy def ci mboolem waxtu yëpp waaw bëri na sax ay ñu koy def ci yeneen waxtu yëpp xunóot daal mooy ñaan yàlla rek ñaan la yonent bi moo ko daan def di julli ba mu yàgg mu taxaw ñaan yàlla ñu dégg ko wala ñu ñàkk ko dégg loolu mooy xunóot ñaan yàlla la en général nag yonent bi bu demoon da bay xunóot ci jamono bu leen mushriku na yëpp lakkale la daan doon muy xunóot ci biir julli gi pour ñaanal leen alkande mais jamonoy jàmm ak fiir daawuñ ci ñaan ci xunóot parce que xunóot boo ko gisee boo déggee li muy wax sax mooy da ngay ñaan alkande ci yéefar yi saay wuñ ñu mosaan a xatal ñoom ci biir julli gi ci la yonent bi daan arrêté ñaan musiba seen kaw doogu continuer julli gi doog a sëlmal kon loolu mooy xunóot loolu moo ko tax a jóg ok am na ngir yoo xam ne ba léegi waxtu yëpp dañuy xunóot te sax dañuy xunóot ci kaw waaye ngiru Malik moom ci suuf la ñuy xunóot te ci waxtu woowu lañ koy def ci julli suba beneen question bi mu wax xale bi nga xam dafay juddu ci ñaari wayjur yoo xam ne bokkuñu diine ñàkk bokk diine nag léeg-léeg du tere ngeen nekk di sëy l'islam maye na yow jullit bu góor bi nga denc soxna soo bokkalul diine loolu l'islam maye na ko doom ya cay juddu nag dañ leen di considérer seen diiney baay ku ci dee ca ndaw yi tamit dañ lay suul ci jamono ci bërëb bi ñuy suul jullit ñi su ko defee ñooñu dañuy yaakaar ne sax waa àjjana lañ nar a jëm ñi nga xamante ne bi ay doomu jullit la ñuy faatu te majoraguñu ñoom ñëpp àjjana la ñuy dem ñu ngi laam-laame kay ñi nga xamee ne ay gone lañu faatu te nekk ñoon ay doomu jullit loolu la ñuy laam-laame fan la ñu jëm ak fu ñu jëmul ñu ngi ciy wax lii di ci wax la wax ji bare na ko waaw maanaam boo nekkee xale sa pap yaay yëpp nekk ay chrétien beneen kii xeet beneen diine waaw ñoom ñu ngi laam-laame ndax àjjana lañ jëm wala ak àjjana lañ jëm wala jëmuñu àjjana ok li gën a bëri dañ ne non àjjana lañ jëm parce que dañ leen di boole ci ñi Ibrahima di yar parce que majooraguñu woon ok
am na daara ju Ibrahima yor ci kaw xale jullit yi faatu te majuroguñu woon am ñu ci boole ak terey bokkaalekat yi sax mushrikuna yi ñoom ñëpp Ibrahima leen di yar am ñu ne déedéet yàlla da leen naroon nattu laaj leen question yoo xam ne buñ màggoon moom la leen naroon a laaj waaw waaye bii daal moo gën a bëri yërmande bi nga xam ne dañ leen di boole ci jullit ñu ndaw ñi nga xam ne dañuy nar a dem àjjana. dañuy gis koo xam ne dafa julli ci ñaari kii mais moom bu màggee day nekk jullit. bu boobaa nag mu ngo parce que bu màggut bu dee faatu woon avant loolu sax dañ koy considérer comme jullit. waaw même bu juddoo ci ñaari wayjur yoo xam ne duñu ay jullit. waaye bii moom l'islam da koo nangu moom da koo dàq ñun jullit yàlla daf ñoo tere ñu jël suñu doom yu jigéen ñi di leen may kuñ bokkalul diine kooku moom dañ ko dàq araam na mën ngaa takk koo bokkalul diine ku jigéen waaye mënuloo jël sa doom ji jigéen may ku mu bokkalul diine parce que njaboot ga cee juddu moo tax waaw parce que ndax bàyyi la bàyyi doon ci bàyyi gi la bàyyi ba dem la ñuy topp te loolu avantage wul l'islam yokkoo xeetu yonent waaw yokkoo xeetu yonent bi avantage wul l'islam dara moo tax may nañ yoloo mën nañ bii mais yoloo mën nañ lu bële waaw kon defe naa ne ñaari question yi mooy loolu bu deewee ci façon boobu dañ koy suul ci jullit yi fi ñuy suul jullit ñi te yi tamit jullit la maanaam lañ ko jàppe rek même bu deewee te majorogul kon incha allahu ñu yemandi foofu xam naa waxtaan wi xaw na jaxasoo ndax temps bi ñu yéex a def nii ndax dañu jàppoon waaye ñu ngi lay dolliwaat ñaanal ak ngërmaande yow ak Zeynabou ak Omar ak ñi jàpp ci mbir mi yëpp rawatina président ak ñiy participer toujours ci semaine bu ne ak bis bu ne ñu ñaan yàlla faj aajo yëpp ci biir ak ci biti incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh